li tax nga xam ne war naka mat boo defee dund na ba am ñu naan 103 ou 104 ans la dund bu yëg dama bañ ay doomam. Li tax nga xam ne war naka mat boo defee dund na ba am ñu naan 103 ou 104 ans la dund bu yëg dama bañ ay doomam. Li tax nga xam ne war naka mat boo defee dund na ba am ñu naan 103 ou 104 ans la dund bu yëg dama bañ ay doomam. Bye.
Li tax nga xamné war naka mat bo defé dund na ba am ñina 103 ou 104 na dund bi ibrahima bagn.